indi ci lu gën a mën a lore lamiñam lamiñ mooy jëw mooy fen mooy giñ ci lu dul dëgg mooy rambaaj mooy wax lu mu xamul ahlu tasawuf ci sharia la ñu dëggee nga téye sa lamiñ waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yëpp bu ci nekk bunt lay sotti ay mbubir ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte loolu saxaaba yi xam nañ ko ci lañ nekkoon. moo tax sëriñ bi ne làmmiñ nag ngeen ko wattu bu baax ci juróom-ñett yi may bëgg a lim ku ko man na fexe ba juróom-ñett yëpp bañ a génnee ci làmmiñam waaye nag wóor na it bu mu ca desee rek làmmiñ wa aaragul aw làmmiñam dëgg-dëgg mu ci gut ci yoon bu jëm sawara ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hiya fitna al kadbi wal ghibati wal mirai maa al jidaali wa min istihzaai mooy benn làmmiñ mooy fen fen nag nit bi ko sëriñ bi jàngale daf ne xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thabitan bi qawlil ulama mooy wax joo xam ne dara xasawu ca dara su fekkee am na lu ca xasaw nag am na nu mu tudd mooy kàcc am na beneen boo xam ne moo tudd duural nit ki waxul waxaanu lii da nga ne moo wax nangam nga dolli ko mooy kàcc kàcc nag am na cim soowum kàcc mooy sow mu rax ndox sow moo xam ne dañoo dindi niw sotti ca ndox mooy fen ñaareel ba jëw ñetteel ba werante ñeenteel ba daggente mooy daal daanaka xuloo ñetteel ba yëjji nit ki di ko ñaawal foo toog daanaka yàqu na wala boog nga jàkkaarloog moom di ko laaj boo xam ne bii da nga koy tiiñal lan la ñu koy def al kadbi wal ghibati wal mirai maa al jidaali wa min istihzaai tax ma ne al kasbi mooy min athamaniyati min al kasbi wal ghibati wal mirai wal xulfi fi lwaadi wa laani al xalqi tazkiyati nafsi bi qawli al xaq ba ca topp mooy koo jox randiwu ci wax du ko gëm boo ko nee juróomi waxtu du ko jaral jóg juróomi waxtu day bàyyi ba mu soob ko rek xam na ne yow mi ko wax ba nga ko waxee nga ci génn alxulf fil wax laanil xalq mooy ko wax nga ñaan ko yàlla wala mu wax ko wax neges jëmale ko ci moom loolu am ñu koy def waaye tazkiyatu nafs di wane boppam fu mu toll naan moom mooy nangam wala ñu ne ko yaway nangam te du ko weddi te xam na ne du nangam li qawli rabbi fiihi laa yushak fii suurati najmi falaa tuzakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa wa gayriha kal masxi wa duaai ala alwara bi durri wal aswaai ba ca dolli ko mooy kaf gu bari koo xam ne ak jotaayam kafi kese la kaf ak ree rek wax ñuy ree wala mu woo ñuy ree kese la tax ñuy ree ci olaamin lay jóg. Sur votre chaîne Diendé TV, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.